حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من في غابوا بالحلاوات يا لهف نفسي على فقد الأكابر من غابوا لرب دعاهم للعلوات ku jàkkaarloog xara kanam gu tedd googu ñu yàgg miin xam ne jëmm ju tedd bàyyikoo na fi woon ni gi ni daaw ñu koy wax Cheikh Moustapha ibnu Cheikh Saalihu Mbacké mu bàyyiko woon fii fukki fan ak juróom-ñaar ci saxbaan ci atum 2025 tey jii di fukki fan ak juróom-ñaar ci saxbaan ci atum 2026 Serigne Moustapha ibnu Serigne Saalihu Mbacké jàmbare islam ji doonoon ku nu miin doonoon keno ci yoonu murit bàyyi ko woon fii di bis boo xam ne bis bu kenn dul fàtte ndax jëmm ji niñ ko miine woon ak nim ñu daa rootalee ci Cheikh Ahmadou Bamba تبكي الليالي عليهم والشهور معا مثل العزي بوجه والقدوات Serigne Moustapha moom Serigne Saliou nekkoon nit koo xam ne ñëpp xam nañ njëriñam ndax doomu aadama ñii ci kaw suuf doon ay jëriñ ñii jëriñ bindeefi rek la leen suñu borom indee Cheikh Moustapha moom Serigne Saliou mi bokk ci doon kenn ci njabootu Cheikh Saalihu Mbacké waaye doon am taxawaay bu am solo ci yoonu murit ci xam-xamam ci ay jaaruwaayam ci ay waxtaan yoo xam daan na ko waxtaan ci dellul murit yi ñu gën a xam kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Moustapha moom Serigne Saliou nañ xam ci moom ci ak bëgg Sëriñ Tuubaa bëgg Sëriñ Tuubaa ba jeex takk mooy dox ci yaramam moom ngay gis jotaayam lépp moom nga yëg kooku mooy Serigne Moustapha ibnu Serigne Saliou sëñ bi dafa leer dafa am photo nga di ko gis xam ne nii la meloon gis ay mbind ne moo bindoon lii yor ay kër ne moo dëkke woon fii jur ay doom ne moo juróon ñii defari dëkk ne moo sos dëkk yii lu wére noonu amul ci àddina ñi ngi fiy dégg ñëpp des leen di dégg waaye lu wére nii kenn gisu ko kon loolooy sëñ Tuubaa najjaahumul baaqi min an niiraan dunya wa uxra wa min al xusraan sunu borom musal na samay taalibe ci sawaraw addina ak wow àllaaxira sawaraw addina nag du wi lakke mooy sawar ak bañante wa nazaana ma fi sudurihim min xillin ixwanan ala sururin mutaqabilina taalibe yëpp dañuy bëggante kenn ku ne sa morom am moo la gënal nga am loolu ñoom dong la ko yàlla defal sawaraw àllaaxira nag mooy wi ñëpp xam taalibe du ca tabbi sëñ Tuubaa ko wax te sëñ Saliou damaa wax ci bi may ñaan fee wax ni sëriñ Tuubaa dafa wax ci wala qad karramna dafa jëkk a wax sax ne sama mbir dafa mel ne soro rabal wu ma rabb li des ci àddina sama mbir dama koo rabb taxañ bis bu ñëw ma tàllal fekk rabboon naa wax la cay xew ak na muy mel bu waree ñuul soro bi day ñuul bu waree weex day weex moo tax tey jii ma andi ñaari bayit yoo xam ne teye ko taxoon a jóg sëñ Tuubaa dafa wax ci wala qad karramna ne maa ngi lay ñaan li ma bëgg a Tuubaa nga mottalil ma ko mu waxati ci nooru daare ni ne maa ngi lay ñaan nga ñaanal Saalihu mi nga xam ne mooy mottali li ba bëgg Tuubaa Serigne Moustapha moom Serigne Saliou ngeen dégg ko noonu kàddu yu am solo yu mu yàgg yëkkati ci yoonu murit ci jamonoy Cheikh Abdoul Ahad Cheikh Abdou Khadir ba ci bàyyam bi Cheikh Saalihu Mbacké mu taxaw lool xilaafa gi ci yu baree bare yoo xam ne lu gën a wormaal ak taxawee yoonu murit Cheikh Moustapha moom Serigne Saliou taxawee na ko bàyyam bu tedd bii di Serigne Touba Cheikh Saalihu Mbacké ci wormaal ko ci jàngale nañ koy wormaalee waaye ci liggéeyal ko ci taxawu lépp loo xam ne Cheikh Saalihu Mbacké daan ko liggéey lu ko jiitu sax yoonu murit bu mosaan am ay invitation waxtaan yoo xam ne xam-xam lay doon Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daana ko booleeg Serigne Sam Mbaye ak Cheikh Mouhamadou Mourtada ñoo am taxawee am solo yoo xam ne daana ko amal ca bitim réew التي أسسها الشيخ أحمد بامبا عام 1887 للعبادة والتقرب إلى الله قد تم نموها
بهذه الكيفية: تهيئة برامج للتطوير، تكوين أسس القيادة، إيجاد مصادر للتمويل. وقد نجحت في جعل هذه المدينة مدينة استكملت كثيرا من متطلباتها: إنشاء سكة حديدية وطرق معبدة تربطها بالمدن كانوا عبادا بطاعات لربهم وكان جل لهم ربا بمناته كانوا يعدون ترك الورد مع سبع من الحلال من أسباب المصيبات هرب كل من له شقاوة إلى سوايا ولي التلاوة. Sëriñ Tuubaa nee na ku yàlla narut nga texe yàlla dalay xéer ci nga bañ a ñëw ànd ak man loolu it moo ko wax. wajjaha rabbiya lahum bil intihaa ba'da al mamaati kulla xayrin yushtaha. Sëriñ Tuubaa nee na taalibeem bu ne gannaaw bu duggee barsax la ko fa dale ba muy dugg àjjana lu ko neex lay gis. li kulli man bi yata'allaqa najaa min kadari dunya wa fi yawmin najaa. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku jébbalu ci moom mucc nga àddina ak àllaaxira te nëx-nëxi àddina ak yu àllaaxira dootoo ko gisati. naka noonu it sëriñ Moustapha moom sëriñ Saliou taxawaay noonu ci taxawaa xilaafa Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waaye ginnaaw bii waajuram bii toogee xalifa ci atum 1990 lii ñuy wax Xelkom yaakaar naa ne ñi ko picoté lotissé ko ñu ci li ci ëpp Cheikh Moustapha moom sëriñ Saliou la ba ci yu liggéey yu bari yoo xam ne sëriñ Moustapha moom sëriñ Saliou moo ko doon taxawee ci kanamu Cheikh Saliou Mbacké waaye itam ku bëggoon sëriñam boobu la sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacké te wormaal ko. dikk ci sëriñ Saliou ndax dañoo wax ne koo yilifut ku ne sa nawle la kon nawloonte lañ seq ñoom te nawloo nañu sëñ Saliou te jàpp nañ ko waaye nun ñi mu yilif nag dafa am nun war a jëflante ak moom. ma di leen xamal ni nit la ñuy màggal ci moom doo ko xool gis ko. dëmm yi ngeen baal ma ak dëmm yi kenn du xoolu dëmm xam ne kii dëmm la daane ci biir te kenn xamut lum. sawaa yi nekk ci Houston ci Cap Canaveral lañ xam bay dem ci weer wi kenn du leen xool xam ko te ma nga ca ñoom ñii dem ci weer waa ki ñëw. nooyaay bi woyof bi yërmande ji bu ñu ko topp nañoo am fuñ ko yem. addina ji ku fi yàgg këla gëmoon day mujj di la yërëm moo tax yàgg fi mutu ko waaye moom day lim dund kenn foogu ko woon moom sëñ Touba ndax di génn jëmm wër say noon yiñ xam ak yi ñu xamut mu dund juróom-ñaar fukki at ak lu topp sallallahu alayhi wa sallam juróom-benn fukk ak lu topp la dundoon. doomam yi gudd nañuy fan te dara dalu ci kenn mucc nañ ci seen roo mucc ci seenu yaram mucc ci seeni xol loolu yooyu dafa mat a xam kon nag sëñ Touba moom wàcc na jógu fi nag yéen ñii sëñ Touba ngi ci yéen ndax loolu la ci jublu. كانوا إذا الليل أرخى ستر ساحة لكن قاموا سراعا لإحياء الدجنات باعوا فضولا بذكر الله خالقهم فالنوم في الليل باعوا بالمناجات تجفو المضاجع في ليل جنوبهم ناسين ظلما وليلا بالبشارات فحيثما برزت ليلى ببهجتها عنها تولوا إلى المولى بطاعته ينسون ليلى وسودا في قيامهم مستانسين بأذكار وآيات حديثهم ذكر مغن نافع سمد لا ذكر هند ولمنا في المقالات قوم بأسلحة أعداءهم قهروا حتى علوا بالمزايا والكرامات. Sëriñ Tuubaa nee na taalibeem bu ne gannaaw bu duggee barsax la ko fa dale ba muy dugg àjjana lu ko neex lay gis. ànd ak seen groupe Khelcom communication. Vous pouvez abonner sur Khelcom communication, c'est votre
ko suivre. Xelcom Communication. Groupe Xelcom